assalaamualeykum wa rahmatullah. jël nañ ci imaam Ali yaan yàlla gërëm ko mu ne yanbaghi liman arafa allaha ay yargaba fii ma laday. jaadu na ci ki xam yàlla mu xemmiim la nekk ca yàlla. yàlla njëriñ dong nga nekk ca moom, keneen kay la njëriñ di nekk ci moom lor nekk ci moom, waaye yàlla moom njëriñ dong nga nekk ci moom. te doom aadama yi koo gis mu xëy wala mu gont lu ko jëriñ dong nga ko tax a jóg. wotin yi koy wuute, ñii dañ koy sàkkoo ci nu dagan, ñii di ko sàkkoo ci nu araam, waaye ku nekk lu la jëriñ dong moo la tax a jóg. ki xam yàlla nag lu dagan li lay xemmiim, te lu dagan li mooy la nekk ci yàlla. lépp loo xam ne lu dagan ci kaw suuf la rek mooy li nekk ci yàlla. lépp loo xam ne daganut mooy li nekk ci mbindeef ni yow, moo xam man mbindeef la nag, waaye yàlla moom lu dagan dong nga nekk ca moom, te loolu dong nga la amal njariñ nag. njariñ li nga yaakaar bu di ko wëti ci loo xam ne daganut, boo demee doo ko fa fekk. yaakaar nga ko fa de waaye doo ko fa fekk, lor nga fay fekk. yàlla nag te mooy lu dagan li, boo demee di ko wëti boo ko amee njëriñ dong la lay def, du la lor, njëriñ dong la lay def. kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir ci ñu xemmiim la nekk ci yàlla te mooy ñu xam yàlla. wallahu taala.